asalaamaaleykum suñu bokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax mbégte laay am saa su nekk ak contentement jàkkaarloog yéen ci seen télévision bi nga xamante ni moo di IM-télé nekk fii ci Kër Massar ñi nekk ci seen émission bi nga xamante ne ni moo di yóbbu ma fu la neex waaye émission yóbbu ma fu la neex tey du ma ci wéet benn yoon ndax dama cee invité naanaan bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal kooku mooy kan kooku mooy Wally 2 laata may gën a xuus si waxtaan bi ma bàyyi Wally 2 nuyu ak téléspectateur yi. waaw mbokk téléspectateurs yi maa ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu. di leen siyaar yéen ñëpp di nuyu 82 Siga ak waa télé bi yëpp. waa IM-télé maa ngi leen di siyaar. ak waa émission bi yëpp. di leen sant di leen gërëm. waaw Wally laata ñi xam naa ne tey moom plateau bi day wàcc ndax man moom duma la may naada. xam nga loolu est-ce que. tey dina mel tànn biiru yomb. waaw dina mel ni. tànn biiru yomb. man nee naa moom sama émission tey ji dina mel ni lëmbalu vampire. fu waaye jekku sa morom seex man de lii de laa wax. kon doxal ñu dem. gis nga. dëgg doxul. waaw kan mooy Wally 2 ak lu waral Wally 2. waaw Wally 2 de benn ndongo la rek benn Baye Fall. ku xeebu dëkk si Kambaaw. waaw ma bëgg Wally trop. di ko imiter nag. waaw. nekk gone si Kambaaw nekk Baye Fall. dooloo Cheikh Fall dëngu nag. waaw. léegi yow pourquoi li tax yow nga bàyyi ñëpp ne Wally Seck buzz nga bëgg wala yow da nga bëgg nit ñi xam la wala bàyyi si yoon bi daal yow topp nga ne Wally 2 pour lan loolu. waaw Wally boo gisee ma koy imiter. maanaam dama ko yàgg bëgg. mën naa ne ba may nekk dama avant may dugg ci art. dama nekkoon ci marché. daan jaay. ay yére. xam nga yàlla def may déglu sama Wally yàgg naa ko bëgg nag. xam nga moom maa ngi da nekk tout tànk. waaw xam nga sama xale bu ndaw laa sama yéelu guddi rek mais xale bu ndaw laa. ma yàgg bëgg Wally xam nga di woy nag yàlla def nag loolu yàlla koy def ñu niroo voix man ak moom. waaw man tamit ma koy imiter léegi ñëw te léegi macha allah maa ngi engagé samay programme di jouer à live sama orchestre lépp. nga ne Wally dalaa yàgg neex nga dem ba di ko imiter parce que yow ak moom da ngeen niroo voix. léegi dama bëgg loolu nga wan ko Sénégal yi nga xamante ne ñoo ñi seetaan ñu xool yow fan nga mëne. soppi yi France yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare waaye IM-télé 82 Siga loolu neex na léeg-léeg mais war ba yaatu naaw xale baa ngi di 82 Siga ma way daaw commencé jamono bàyyi na la xel 82 dama waaw man de dama loolu waay fari yoo lay yee ñaaloo géy naa go daan jël fari yoo daake yee maa ngi leen di siyaare di leen nuyu waaw. fii toj na fii wàcc na lii mooy émission yóbbu ma fu la neex nee naa leen duma leen may naada te looleel ma may rek ma yóbbu ko Sédhiou tey ak Wally 2 rek dara du yomb tey. waaw Wally tey jii nga nekk benn jeune bi nga xamante ne si Kab Mbaaw nga nekk tey jii nga ne da ngay imiter Wally ci ay woyam wala yow am nga loo jot a génne loo xamante ne yow sa yëfu bopp la wala yow ci ay woyu Wally kese nga basé wu. waa dëgg la damay imiter Wally. mais tey man damay woy sama yëfu bopp. maanaam live laa joué. ak sama orchestre. ak groupe Fanta Family sama orchestre bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. waaw groupe Fanta Family. ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen nuyu. waaw man damay woy Wally damay woy sama yëfu bopp. waaw mais fa mu fekkee fi may joué jàkkaarloo dinaa woy Wally. dinaa woy sama yëfu bopp. dinaa woy Ndongo Njaga Mbay. ndax live lañ wax. live lu la neex ngay woy. waaw tey tamit ñu ngi préparé yeneen. incha allah. tay gis naa ni nga génnee benn single mais dafa goo ko clip. benn maquette la du single maquette nga génneegul maquette bi nag loo ci woy est-ce que loolu tam mën nga ko may tuuti téléspectateur ñu xool ana Wally 2 fan la mu ne comme da ngay dem ba imiter Wally kon nag yow da nga war a def loo xamante ne dañuy sentir ne Wally yi tax. wax li la wóor baax na xamuma gisuma dégguma nii day maandoo nii day maandoo. wax li la wóor baax na xamuma gisuma dégguma wax li la wóor baax na
xamuma gisuma dégguma ni day maandoo ni day maandoo nit dina la romb di teeroo ngay wax ci moom lu ñaaw a ñaaw li ngay wax na la leer li ngay wax na la wóor na la wóoree wax li na wóor baax na tegal foofu sa baaraam macha allah yaakaar naa ni téléspectateurs yi lay seetaan ak mbokk internet yëpp kontaan nañu lii gis nañu Wally 2 yi bari nañ torop am na yu nekk Mbour Thiès fu nekk Wally 2 nga fa yow tey nga nekk Wally 2 bu nekk ci Cap Mbao est-ce que am nga link ak artistes yi ku ci mel ni ki nga xamante ne moom nga duppee sa bopp nga bàyyi fi ñëpp ne Wally est-ce que xalaatoo ni loolu suba dina la indil ay gàllankoor parce que tey yow jëloo sa yoonu bopp te daan nañu gis ñi nga xamante ne ni dañuy tuddee seen bopp ay artistes dañuy dem ba ci kanam dootuñu mun a demati ku ci mel ni Thione gisoon nañ ko fi Assane Ndiaye numéro Lo gisoon nañ ko fi ak Youdo mais ñoom ñëpp gis nañ ni mooy loolu daal yow tey ji nga jël yoon boo xamante ne nga dubbee sa bopp Wally est-ce que gis nga ni loolu dina am ci kanam tuuti di la indil ay tuuti gàllankoor. waaw 82 giga. maanaam yàlla dafa bind te yemalewul. ndeysaan. tamit dañ ay xale. bëgg aar. yàgguñ sax ci aar amul ci 2 ans yu mag. dëgg la nag du doomu géwël nag. ay géer mais aar amul géer ak géwël. mais man am na fu ma teg sama tànk. dëgg la nag ñi imité Wally bari na ay dégg mais tamit képp ku jàkkaarloo sa morom da nga xam kuy sa morom. dama demee imité Wally. ma bëgg Wally waaye dama ko bëgg loolu di ko imité di woy ay woyam. ñëpp ci la ma bëggee. ma bëgg Wally trop. bëgg Wally Seck loolu di ko imité. mais tamit ñi ngi préparé yeneen. incha allah. waaw ñu préparé sama single may préparé sama single. ak yeneen la yeneen incha allah. waa léegi yow foo toj. bëgg naa nga wax sénégalais fan nga toj. man tojuma fenn man tojuma fenn man moom tojuma fenn mais yàlla def na daal en tout cas. fu ñu dem daal incha allah sama orchestre. gars yi dinañ kontaan. ndax temps yi maa ngi dégg yaa ngi woon côté Saint-Louis. waaw jàkkaarloo bu am fi mu nekk nii ay côté banlieue bi di Wally 2 rek la ñuy woo. waaw loolu yàllaa ko def ndax nit ki boo nekkee ndaw da nga gëm sa bopp. gëm sa bopp dafa baax. dëgg la am na ñu ma jiitu ci aar fop mais man damay dem incha allah dama koo gëm damay dem. bëgg naa tey jii fii suñu toll ma weesu ko. Wally Seck toll te ma romb dama gëm noonu barke Serigne Touba. waaw comme da nga bëgg a Wally Seck léegi dañuy ñaan benn clip bu Wally ñu seetaan ko ñëwaat ci le plateau. plateau ak kan jongama 82 giga ci seen biir émission yóbbu ma fu la neex fii ci IM Télé Wally sànq nag demoon nañu jël benn clip Wally ñëwaat ci plateau bi léegi lan nga ciy commentaire ba pare ñu gën a ko si waxtaan. non Wally moom macha allah moom lépp a ko neex barke Serigne Sall lépp a ko neex. dëgg ne ko kilibam rek. damay faj ak seen. waaw léegi doo ko critiquer tuuti xanaa temps yi li mu def Genève gars yi wax bu nekk ñu ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi Genève feesul mi ngi am ay problèmes yi nga xamante ne mu ngi koy jànkonte actuellement léegi yow en tant que Wally 2 loolu yow noo koy dundee. non Wally Seck. amuma dara lu ma koy wax. macha allah. xale na. am na jom. lu mu naan liggéey. Genève mi ngi noonu ko ñëwee ne dem tëgg. Genève mi ngi noonu ko ñëwee dem tëgg. yaa wax lii. barke Serigne Sall. mariage rek. waaw man di ko nuyu au passage Wally Ballago Seck di nuyu Youssou Dieng ak sama xarit Mouhamed Seck ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu waa Randam yëpp ñëpp daal maa ngi leen di nuyu waa Wally bu ñëwaatee tuuti ci sa carrière yaa ngi si ngénte yi yaa ngi si jàkkaarloo yi yan jafe-jafe ngay jànkonteel ci milieu bi ak parce que loo gis rek toujours yaa des hauts et des bas léegi nag yow yan difficulté ngay am ci li nga xamante ne
loolu ngay yëngu. waaw aar moo xam dafa metti surtout boo nekkee seen talent. di soog a door. dafa metti ndax orchestre bi. ñëpp yaa leen di fay. te boo engagé programme jàkkaarloo 200 000. wala 250 000. orchestre ñii nga fay leen 20 000. ñii 15 000. xam nga boo paree boo ci li ci am tuuti lay doon. mais artiste bu ndaw moo demee noonu. te yàlla dina def dina mas a neex. ndax musique la opté. te yàlla dina def bis dina ñëw dina mas a neex incha allah rabbi. ndax dara tëb rek sotti. waaw mais tamit ñu ngi jànkoonte sonn nañ trop ñu artiste ndaw yi metti trop. dégg naa ci affaire yu jàkkaarloo yi ak ngénte yéen artistes ndaw yi da ngeen di suufu tey mun nañ ñëw laaj la benn prix yow nga bañ ñi dem jël sa beneen morom moom mu nangu loolu loolu est-ce que nit ñi nan ñoo koy wax est-ce que loolu am na réellement ci seen. diggante ak yéen artistes yu ndaw yi. loolu de mosuma ko def. man de mosuma ko def sama benn artiste. man boobu sama bopp laa xam. mosuma ko def. waaw bu koy def nag man moom maa ngi ñaan képp bépp artiste bu koy def ñun ñëpp ay ndaw la. waaw nañ ci jàppale ñu ñëpp bokk ndey bokk baay ñu artiste ñoo bokk ndey bokk baay. àdduna lépp tiraanga la barke Serigne Saliou ku ñëw sa kaw sa programme may ko jox ko mu góor woy lu neex ku ñëw sa programme nga jox ko mu woy lu neex mais nit ñëw sa programme tey jii ndax jàmm daal ñëpp la fi nekkal waaw bu bàyyi si benn xel artiste bu ñëw sa programme jox ko mu woy ba doyal soo fekkee programme bi jox woy ba doyal ñëpp ñoo bokk ndey baay ñoo bokk mu bëgg. waaw Wally yow est-ce que toujours rek yow yaa ngi bàyyi xel ci sa carrière parce que sànq joxoon naa la exemple suñu Miou 2 ak ñeneen en dehors de kii ci côté musique bi yow lan ngay yëngu à part musique bi est-ce que yaa ngi bàyyi xel suba sa avenir parce que tey jii musique bi dox na doxul sa moroom yi ñi ngi jànkonteel lu nekk ñi ne art bi métti na tey yow xaw ma ndax am nga métier wala mais boo xoolee tuuti rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñaa leen limal ñoo ngi dund lu métti parce que art bi amatul dara léegi nag est-ce que yow am nga beneen métier en. bon non instant bi moom. aar laa opté musique bi rek ci laa nekk ndax tey ji boo xëyee war a dem studio xam nga aar dafa métti xam nga war a dem studio xam nga jóge fa boo toogee war dem jóge jàkkaarloo xam nga te instant yi ñuy préparé single incha allah fan si bëggee maquette bi ñëw na te maquette bi sax dama ko bëgg a clip de incha allah yow lii da nga koy clip dama ko bëgg a clip incha allah waa léegi doo ma may tuuti instant yi nii comme affaire bi dafa sedd dama ba nee naa la bëgg ma daraay lu sedd danga may indi tuuti ngoyaan fii toj ñii naan foofa wàcc. foofu fii day wàcc. mais nag kon il faut woo Ameth mu ñu aw ma ci wet gi. waaw mais yow danga may ngoyaan ba pare après Ameth day ñëw. Ameth il faut ñu aw ma ci wet gi Ameth day ñëw aw ma ci wet gi. Ameth noonu Ameth aw ma ci wet gi Ameth bismillah bàyyi Ameth ñu aw ma ci wet gi Ameth day ñëw aw ma ci wet gi dëgg ñëw sama doomu nday sama xarit sum ak dégg Ameth ngi nii. waaw yëpp ma ci ngoyaan ba pare lu ma woy ma ko aw. barke Sidina Mohamed Ameth kii bëgg ñu ko yaanal ko. waaye gis nga Ameth nii mbokk internet yi. waay ne ayey Alaaji Xalifa sang laay way naa la réew mi doo fa ñaaw kañu xawaare Alaaji Xalifa sang laay way naa la réew mi doo fa ñaaw te ñu xawaare yaay ne ayey Alaaji Xalifa di sa baay way naa la yem tele ngi yaa yem tele yee Alaaji Xalifa sang ngaay way naa la réew mi doo fi ñaaw te ñu xawaare yaay ne ayey Alaaji Xalifa sang la way naa la 82 siga kay ma wayal Alaaji Xalifa sang ngaay way naa la réew mi doo fi ñaaw te ñu xawaare yaay ne Ousmane Darame meri ñoora balay wa jale taal koroma bosak lay la la Ousmane Darame koroma bosak koroma ay na jale bay koroma bosak koroma Ousmane Darame mane oso waay mane yem telengi yaa yem tele yem tele gi kay lañu seetaan yem tele ak 82 siga xale baa ngi commencé jamono bàyyi naa la xel xale baa ngi kërëma ba sa kërëma yoole yi ñoolu gi daal di jël